Saliou Ciss mi ngi noonu ci kaw oto bi gis ngeen Saliou Ciss noonu mooy tàllal loxo bi gis ngeen Saliou Ciss noonu mooy tàllal loxo bi gis ngeen Saliou Ciss noonu gis nga ko nii mooy tàllal loxo bi Saliou a ngi nii ci kaw oto bi di yey ab singamam takk maskam Saliou Ciss a ngi ne ci kaw oto bi mais pour mu dugg rek problème la nit ñi dañoo xër pour mu dugg rek problème la ay gaynde yi ba léegi bayra bi mi ngi ci ñoom Saliou Ciss l'enfant de la Medina. Asalaamaaleykum mbooloo bi maa ngi nuyu ñëpp ku si nekk ak sa tur sa sant mag ak ndaw. D'abord damay jégalu di baalu àq ci situation bi ni mu demee parce que bëggewu ma ko woon nii bëggewoon naa ko neneen moom ma ñëwee ñu feetoo ko ba mu neex parce que lii yëpp tamit yéen ñi ñoo ko waral tey bu ma demee Coupe d'Afrique ñëw am ndam seen ndam la parce que lépp lu may def je pensais à toi maa ngi leen doon xalaat yéen waa Medina gox bi ma jógee damay xeex pour ñoom joxe suma doole pour ñoom te yaakaar naa ne vous êtes fiers. Vous êtes heureux aujourd'hui d'avoir un fils digne de la Medina qui est allé se battre pour son quartier, pour sa population sénégalaise. di leen baaluwaat ak bu baax di leen wax que ne bëggee ma ko woon nii mais comme ni ko président waxee sànq dinaa fi ñëwaat ñu feetu ba mu neex a neex parce que tamit vous le méritez te amee naa leen njukkal boobu noonu. li may wax mooy di leen baalu ak di remercier ñëpp di wax gis naa taxawaay bi. rafet na li may mujj nag mooy sama kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo fi taxaw sànni si ay kàddu yu rafet léegi di leen wax que ne maa ngi leen di jégalu di leen baal ak xamal que ne dinaa fi ñëw dinaa leen seet si bu si nekk dinaa dugg sa kër saafonteeg yow saafonteeg njaboot bi bu soobee yàlla. grand Ousmane nag moom dinaa dégganteeg moom bu ma fi taxawee di wax ay répétition lay nekk lépp lu muy def si koñ bi lépp lu muy def pour quartier bi pour ASC bi ñu ngi ma koy wax. te maa ngi siy teg sama bët te aujourd'hui tey bu demee nii ba grand Ousmane organisé bi lu mu fi organisé yëpp loolu yàlla moo koy fay xolam dama koy bàyyi ak yàlla fay ko xolam xamal ko ne dama ma jéem ngor waaye dina xam ne du ma gën a góoree. dëgg la di béggee ñëpp di ziar ñëpp tout tànk yi nag maa ngi leen di wax waaw ñu góorgóorlu bu baax parce que benn Saliou Ciss kese warul génn Medina ak ni Medina toll yëpp njàccaar war na mën a am Saliou Ciss yu bëri di am équipe nationale te ñu ngi koy xaar si ñoom. sàkku ñaan bu baax a baax di leen wax que ne alhamdulilah gërëm nañ leen sant nañ ñëpp yaa ngeen jëf. Saliou Ciss neexul leenam ana ñi ko bëgg waajaañi nii jërëjëf. oto bi mi ngi en arrière pour dem fii ci Ndiathiar gis ngeen oto bi mi ngi nii di en arrière pour dem Saliou Ciss rue 40 ans angle 30 Ndiathiar ñëpp génn nañ. waaw sant yàlla rek alhamdulilah di remercier ñëpp di gërëm ñëpp di leen wax ne Medina buñ taxawee nii seen doom lañ ko defal seen mag seen ndax maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp di leen wax ne jiw nañ ma ngor waaye dinaa leen ko delloo. merci beaucoup Saliou Ciss ngeen dégg ko noonu ci biir dak Medina sant na waa Medina gërëm na waa Medina dafa naa teeru bi ñu ko teeru doy na waar.